صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر لا إله إلا الله فاليولا نولو يا إباب الولو لا إله لا إله إلا الله فاليولا نولو يا إباب الولو لا إله لا إله إلا الله فاليولا نولو يا إباب الولو لا Mustafa Fall yàlla daal al ngoy Fall la ilaha illallah am di Cheikh Mustafa Fall yàlla daal al ngoy Fall la ilaha illallah am di Cheikh illallah la bismillah barke borom Touba kon ñu ngi fii ak Baye Mor Thiam mu am benn taalif boo xam ne da ko def sëñ Moussa Abbas Mbacké kon ñu teewlu ko mu jooyal kàddoom moom it ngir bis bi bismillah sëñ Mor. waaw ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati li nga wax nag moom la ñuy dëggal ndax sëñ Moussa daa nekk suñu kilifa nekk suñu sëriñ sëñ Jili Mbacké mi nga xam ne mooy rakkam ci moom lañ sukk jébbalu wax dëgg yàlla liggéey bépp buñ def rek moom moo ñu ko sant way wi nga xam ne tamit dañ koy def ci moom tamit dañoo gis ne liggéey dafa def liggéeyal bu am solo ci Porokhane fii ci maamam rawatina way juróom yi di sëñ Mountakha moo tax ñu am yëg-yëg def ko ci moom loolu rek la woon moo tax aka neexoon tey réew mi daj kàpp waay ak i Moustapha Mbacké mi ci passoir
ana muriti Saalum paase ngeen waar tollu soxna jaara baa ngi nii ci passoir booy bëgg buur itam na fekk buur bi def la waay yaa indi borom mbég mi fii ci passoir keroog la naa seexi jili nga la def ko waay Moustapha ngi noonu na la doyug waar dama koy dagg foofu rek alhamdulilah ndax bëgguma mu yaatu te bëgguma jël temps bu bëree bëri incha allah dina gën a yaatu bu baax a baax. jërëjëf yàlla nañu fi yàgg daje xam naa da ngay jël sama numéro bu kii ñu envoyé la ñee ngeen fexe koo partage yéen kii doomu sëñ bi la doomu sëñ Moussa Abass la. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin mal absa wa safar